ñoo ngi nuyoo tey ziar mboolem mbokk yi ak mbokki taalibe yi fu ñu mën di nekk ci biir réew mi ak ci biir réew ci biti réew di ñu bàyyi xel fii ci Mbàkke Kajoor ci Gigis Bamba fi nga xamante ni fi la yoonu murid sosoo tàmbalee ci ziar yi ak a ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké xalif général des mourides sunu borom yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér noonu la ñuy ziaree ak a ñaanal Serigne Amdi Khady Fall mi toog jotaayu maam Cheikh Ibrahima Fall sunu borom yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér di ziar mboolem njabootuk Cheikhul Khadim gi ak mboolem njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall rawatina gi teew fii Serigne Amdi mi xalif général di ñaan sunu borom di leen jéggalu kàddu yi bu baax di leen dogal ngànt ci bis bu mag bi nga xamante ni taarix bind na ko ndax xam ngeen ni li fi xew ci bëccëg gannaaw fukki at gannaaw bi Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké yàlla dolli ngërëmam barab bii nga xal sukkoon yu tedd yi jox boppam sangam ba Serigne Touba Khadim Rasoul jox ko Serigne Cheikh Jëmb Fall sunu borom dolli ngërëmam ngir nag barab bi ñu dundal ko te màndargal ko boobu xam ngeen ni ci atub 2014 la woon Serigne Cheikh Jëmb Fall ju mag ja Serigne Babacar dénk ko liggéey bu rëy boobee Serigne Babacar Mbow yàlla nañ ko sunu borom gën a fayal sunu borom dolli ngërëmam mu ànd ak njaboot gi ak mbokki taalibe yi barab bi def ko ni mu ko def fukki at gannaaw si bi bu tedd gi ku naa Mbow fay yàggal te mu ànd ak wér jël caabi ji jébbal ko Serigne Amdi Khady Fall mi fi toogal maam Cheikh Ibrahima Fall xam ngeen ni projet boobu di kon projet Gigis Bamba barab bi Cheikh Ibrahima Fall maam Cheikh Ibrahima Fall ñu boole si lamp Cheikh Ibrahima Fall gi ak yeneen projet yoo xamante ni projet de développement la lépp rek Serigne Babacar Mbow yaatal ko si barab bi incha allah dinañ si dëkk moo waral mbokk yi ñu ànd ak sunu baay yu tedd yi sunu magi taalibe yi tedd yi defee spécial bi fàttalikuwaat taarix bi nga xamante ni moo xewoon fii ci Mbàkke Kajoor ci weeru koor bi fi maam Cheikh Ibrahima Fall egsee jox boppam ku tedd gi Serigne Touba Khadim Rasoul kon xam ngeen ni ñu ngi fas yéene waxtaanee jaayante maam Cheikh Ibrahima Fall ci Cheikh fas yéene baay yu tedd yi incha allah dinañu taarix ndaje bu yaatu boobee ak njëbbal gu rëy googee nga xamante ni moo waral lii yépp tey waaye dinañ ànd ak sunu baay Moustapha Seck Baye Fall dina dikkaat ak ñun moom it bu baax a baax ci yoonu xool na ko lu jëm na Fall doon liggéeyee ak ni ko Serigne Babacar Mbow ni si Serigne Babacar Mbow royee ba ku dem ndéem ñëw Mbàkke Kajoor xam ni roy na ko bu baax a baax waaye incha allah danañu ànd ak sunu bàyyi Serigne Babacar Ka mi nga xamante di ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weeru jumaadal uula di nag rakkaati gàmmu kon nag incha allahu rabbi wala rakkaati gàmmu incha allahu rabbi ëllëg lay doon dinañ si ànd ak sunu magum taalibe sunu jëwriñ sëriñ Saalihu Samb mu waxtaanal ñu si kan mooy Cheikh Mouhamadul Amin Baara Mbacké waaye sëriñ Moustapha Seck mum sëriñ Cheikh Fall borom ndigal di siyaar bu baax a baax sëriñ Cheikh Fall borom ndigal incha allah moom it danañu waxtaan si jaayante maam Cheikh Ibrahima Fall ni nga xamante ni nan noonu la sosee yoon wi ak Serigne Touba ak maam Cheikh Ibrahima Fall
waaye gannaaw bi ko maam Cheikh Ibrahima Fall wëree ba gis ko ci ndigalu boroomam xam ngeen ni am na lu ñu waxtaane muy jébbal bi mu ko jébbal boppam loolee xam naa Baye Mbaye Ngiraan la ñuy jox kàddu gi mu fàttali ñu ko. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. noo nga yëkkati nuyoo bu ànd ak ñaan ak siyaara jëme ko ci Cheikh Mouhamadou Mountakha di ñaan sunu boroom mu bàyyil nu ko fi naa lii mun naa na liggéeyal maamam ci tool bii di toolu diine lislaam mu def ko na mu ko bëggee te lépp nu ànd kook moom di siyaare sëriñ Amdi Xadi mi nga xaye moo toog tey ci buntu kër maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mourideen di ko ñaanal li nu ñaanal sëriñam Cheikh Mountakha mooy mu yàgg fi lool fa suñ borom doo lig wéram yokk aw fanam saahir ak baatin di siyaare njabootam gii fi toog nu bokk jotaay bi di siyaare njabootu sëriñ Tuubaa yépp di siyaare sëriñ Seexuna Mbaw mi nga xam ne it moo toog tey ci buntu kër sëñ Babacar Mbaw mi nga xam ne mooy suñ jàmbaar ju tedd ji tax nu daje fii tey nu di ko ñaanal fa mu nekk ci barsàq iliyina mu ngi safaak maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mourideen te njabootam gi yàgg fi lool di siyaare mboolem kilifa yi nga xam ne ñoom laa bokkal jotaay bi di leen ñaanal fan wu gudd wu ànd ko wér. dëkk bu bari histoire la bu yaatu boo xam ne histoire am manees na ci wax ba weer bi dellu si waat déwén histoire dëkk bi du jeex kon diiram ñaari at yooyu mu fi am ndax niñ koy gaaw a xame ak ni mu leen di dugge du ko dugge ñeneen mu yor daara ji di jàngale ba ñaari at yooyu fi bàyyam am ñu bind ko mu nekk ci téere yi mu génn àddina ci juróom benn fukki atam ak benn at sëñ Mamadou Anta Sali way jur sëñ Tuubaa juróom benn fukki at ak menn la am ci àdduna ak liggéeyam bi rëy lépp ak njabootam gi nga xam ne kenn amul njaboot gu mel ne goog sëñ Mamadou Anta Sali kenn amu ko njaboot gu mel ne njabootam gi ba yàlla rëddee suuf ba ba àddunay tukki njaboot gu mel ne goog sëñ Mamadou Anta Sali kenn amu ko moom rek moo ko am bi ñuy robi way juram doxe fii ba deqale bañ denc way juram mu door a dellu siwaat fii ñu toog ne pénc ci pénc li toog ñi tolloo woon ak baayam ay jamono di maam Xaalima Jaxate Kala ak ñeneen ñam jamonoon teel ñépp nekk fa ak sëñ Mamadou Ndumbé Maar mi nga xam ne moo jullee sëñ Mamadou Anta Sali mi way juru sëñ Tuubaa ndax dañoo dénkante woon seeni bopp kenn ku ne dénk sa bopp sa moroom ne ko su ma la jëkkee génn àddina nag ma taxaw kon sëñ Ahmadou Ndumbé Maar di waram Tayba Dakar moo taxawu sëñ Mamadou Anta Sali mi way juru sëñ bi waaye soo demee ci mbindum sëñ Malamine Diop Dagana irwa aw nadim ma ngay wax naan sami'tu mina sayx yaqulu ina lamaxtuleeral walidu jarastu indrahasi wa xatamtu qur'ana yawma luseni wa tawfiyo laylatu sulasay wa umula ala daqale wa qabru unalika faqad surto sëñ Malamine nee na sëñ Tuubaa wax na ko mu dugg ci noppam kenn nettaliwu ko ne ko keroog ba sama wayjur wa waajee di wuy ji boroomam damaa toog fi boppam tàmbali di jàng alquran tàmbali bàqara ba minal jinnati wan naas bi muy wax wan naas la ruuga rocc ko sëñ Mat Lamin ne sëñ Tuubaa moo ko wax loolu mu bind ko ci waaw na di ñu yóbbu ko deqale kon boobu sëriñ Tuubaa mi ngi am fukki at ak juróom-ñeent ak benn weer ci adduna ci saay fukki at ak juróom-ñeent ak benn weer la sëriñ Tuubaa am booba ndax xam nga ne tam xarit mooy boppu atu jullit te ñaar fukki fan ak juróom-ñeent di bisu talaata ci weeru tam xarit la sëñ Mamadou Anta Sali wuy ji boroomam bu at ma jeexee nag mooy doon fanweeri ati sëñ Tuubaa kon ma at ma jeexee ci déwén sa di sa sin la dem Mbàkke Bawal foofay dëkk bu bari xibaar la bu bari histoire ndax Mbàkke la jébuloo ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Mbàkke la jëkk a gàmmoo lu bari xew na foofu moom itam waaye waxtaane Mbàkke andi wuñu fi waxtaane fii moo ñu fi indi di Mbàkke Kajoor waaye xam nga ne taalif la fi téere yu bari waaye ci fiq la jëkk di fi taalif attey jullee koor ak yi demee ne moom fiq
jaay jënd sëy yi nga xam ne fiq a koy àtte ndax tasawudu sixaar tasawudu sibaan tasawudu subaan jasbatu sixaar yooyu yëpp fii la ko taalife waaye keroog yi dem bi ñëwee te maam xaali bind benn baat boo demee ci irwa un na dim fekk ko ci irkan la sëñ mat li mi ne benn baat boobu la bind moom la maam xaali bind yónnee ko sëñ Tuubaa ne ko irkan nag jàngal lay firi ci arab sëñ Tuubaa tontu leen keroog la tontu xaaloo li irkan li abwaabi salaatini tawas jawaay sa tux ni ku la maaxiini wax nañu ne naa jàng te man nag mënuma loolu xawlu leer kan li abwaabi salaatini naa jàng dem ci bunti buur yi ñu ne ma soo ko defee tawus da nga làq jawaay isa ay may yoo xam ne tux nii dana loo doy ku la maa ini ci yëpp jamono fa xultu asbi rabbi waqtafaytu bi lii wala australia xayrul hilmi wa diini me ne man leen man lu dul diine du xam-xam awma ci soxla wala su ax saa wala arjo si waaw maliki laa noo jàlla yux nii wayum jiini yàlla rek laay ragal moom laay bëgg ndax su ma amee lu ma bëgg moo ma ko mën a jox su ma amee lu ma ragal it moom rek moo mën na ci musal kon ane u fawilu ahwaali li man ajaso an ali alfusim asad masakini ba xasi daga jeex ñu daldi ne ndof dañ nekkoon ci moom ba muy gone ndof googa moo màgg fii lañ ko doon waxe sëñ Tuubaa ne ndof ga nekkoon ci moom ba muy gone ndof googa moo màgg ndax doon tey xaalis sës rek ci Lat Joor ñu wax la ko ngay wax yu kenn xamut yi ndox ga moo màgg ndax bi mu feree moom sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul la bàyyi lalab soxna Jaara Buso way juróom ngir màggal yaayam perantal bu bàyyi lalab yaayam nag ci sëñ Tuubaa lañ ko mos a xamee jullikaay bi soxna Jaara am ci néegam ci lay fanaan suñ demee ba nit ñi tëdd mu génn dem ba ca gannaaw kër ga mu di fa naafila perantal buy naafila it xamuñu ko woon ñu ne dafa dese daa dese ak mat ñu tudde ko loolu boobee nag lañ ne ndof ka moo feeñaat ci moom ci la bind doon du leen xaaloo safi un li sarfi an humo basari wa raxbati an sawil isyaani fi basari wax nañ ne damaa dof ngir bëgg gi ma bëgg yàlla rek bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam xaaloo safi un li tafwili ila maliki amri anil kawni fii safi ba fii kadari kon xeyaari xasida yooyu fii la leen defe ci bés boobee nga xam ne ca lañ yóbbu sëñ Mamar Sali ba dellu siwaat ngir bëgg koo yóbbu ci maam xaali yóbbu mu doon xaali Lat Joor waaye xam nga ne fii itam la Lat Joor fekkoon Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ne ko nga ñaanal ma xam naa ne tey balaa janta soma faatu waaye naa gis sama sëriñ bi sëñ bi wax ak moom ngir bëgg mu dal mu defal ko loo xam ne mooy gën la muy wéy mu ne ko mënatumaa dellu gannaaw xam naa ne Kajoor war nañ ma ba noppi waaye mënatumaa dellu gannaaw balaa janta soma faatu kon loola fii la xewe woon waaye kon maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiina fii la fekk sëñ Tuubaa ndax yoon murid fii la juddoo fii la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekk sëriñ bi nuyu ko jot li koy niroog yàlla moom rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ne ko rabbi asaabaka bil himma wala turabbihim bi dars faqat suñ borom ne nga yar taalibe yi ci yitte te ba leen yarati ci bind yitte nag nee naa leen mooy maye ngërëmal yàlla ndax xam nga ni lii fi sëñ Babacar def yitte rek la yitte ju rëy la yu yëkkati ko ju kowe yitte ju kowe nag mooy maye cër bu rëy yitte ju kowe moom rek a mën a maye ab cër bu rëy waaw waaye boo amul yitte ju rëy doo mën a am ab cër kon nag mel na ne ñi fekkoon fii sëñ Tuubaa jaayante ak moom ngërëmal yàlla la leen yàlla dig yonent bi dig leen ko sëñ Tuubaa di leen ko jox def ci ëppale sëñ Babacar Mbow mii ndax jëf ji mu jëf fii nga xay fi la lépp xewe woon ci gi gis Bàmba mii Cheikh Ibra sukk jébbalu fi ak ñam fi ji ko fi jiitu woon bañ naan ñeen fu génn la ñépp jaayante nga xay ñoo wóor bu njëkk bi Cheikh Ibra Sarr Njaañ li mu am fii la ko amee jasaakaam jooju fii la ko jële diggante bi daa xat mayewu ko maam Cheikh Ibrahima Fall bi mu ñëwee fii nag ba agsi fii nee naa leen dañ ñu doon jommal rek ndax koo xamul doo jóg di ko wër am na fu ñu xamante woon koo xamul noo koy wëre am déet koo xamul dee su ko wër am na fu ñu xamante woon
laata ñuy ñëw jamono ndax maam sëñ Tayba Ñang borom dala maam sëñ Tayba day bés maam Cheikh Ibrahima Fall ba mu yàgg Cheikh Ibrahima Fall ne ko sëriñ mu ne ko Fall mu ne ko Saaliwu Fall sama rakk ji de jiitu na ma fa sëñ Bamba ñetti junniy at ma door ko faa fekk ñoom fa ñetti junniy at mu juróom benn junniy at ñu door a tën aadama maam sëñ Tayba ne ko loolu de Fall yàgg na mu ne ko yàggut aadama yàggut aadama bi ñu koy tën yàggut man mii maa ko tën man yi ba ñuy tën aadama sama rakk ji moo ma doon servi ban bi ma ko doon tabaxe daal di ne sëñ Bamba damaa waaxu wuti njoowaanuk suñu borom Cheikh Ibrahima Fall ne damaa waaxu wuti rek njoowaanuk suñu borom ne bi ma séenee njoowaan gi rek ma seen sëñ Bamba jaaxaan ci kaw njoowaan gi ne ma yër ron njoowaan gi seen yi Saaliwu Fall sama rakk ji tëdd ca suufu njoowaan gi ne ma bëgg a wàññiku sëñ Bamba wakk ma ne ma feeñal la ne moo waral sama faal ji nee na boo fekkoon ab néew bu faatu nga jël xobu fafton boole koog néew ba suuraale ko mu texe ngir sama faal ji ndax fafton faale ci jëkk faa ak faa moo ci jëkk xobu fafton ne boo ko suulaalee néew mu texe ngir sama faal ji kooku mooy maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine kon digga loolu bi mu ñëwee ci sëriñ Tuubaa mu ñëw fii jaayante ak sëriñ bi demal ca Minanul Baaxil Xaddim téere sëriñ Basiiru Mbàkke bi mu liggéey ci dunduk sëriñ Tuubaa sëñ Basiiru ne sëriñ Tuubaa moo ma nettalil boppam kenn nettali moom ma bind sëñ Basiiru ne ko ne sëñ Tuubaa moo ne ko bi ma Ibra Fall fekkee Mbàkke Kajoor ba jox ma boppam dafa am benn bis boo xëy damaa jóg dugg àll Mbàkke Kajoor bi mu ngàmb sama sara la topp ci man ba ma àgg ci genn garab ma àgg suuf mu daal may jox satala gi ma tàmbali di jàpp ne waaye Ibra Fall fa mu boofoon la daal di ñëw sukk ci sama kanam lu ma jàpp rek mu dëkkandi ko naan la ci des mu diw ci yaramam mu ne ko li ma yéem ci Ibra Fall nag déggal kon Cheikh Ibra sëñ Bamba la jëkk a yéem an nii maa raaytu xattu man yafalu biasa man mii mësumaa gis kenn ku jëf loolu Ibra Fall jëf moom muridu bi wal muridu aylan moom murid bi ba tey mës na gis kenn koo xam ne def na jëf yu mel nii demal ca Minanul Baaxil Xaddim téere sëñ Basiiru da nga fa fekk loolu ma la wax sëñ Tuubaa ne ko man mësumaa gis ko def lii Ibra Fall def ci moom laa ko jëkk a gisee ñu mu sukkandiku njàpp moo jàpp ak ndox bu ci laal suuf mu naan li ci des mu diwoo ci moom laa ko jëkk a gis moom mii ko def it mësu koo gis ci kenn ku koy def ba mu di ko ca roy jàng ko ci téere it li muy jàng lépp ndax nun amoon na mbindum Cheikh Ibrahima Fall sëñ Mor Moy si sama sang ba am na bis muy mbooloo mi bari ca daara ji muy bégle ba mujj mu génne mbindum Cheikh Ibrahima ne leen ngeen barkeelu ca waaye mu am koo xëy ba mu àggee ci moom amul lenn lu mu def loolu Cheikh mbind ma daal di koy wan na tooñ nañu bari nag wax man na ko fee bàyyi ñuy gis mbindum Cheikh Ibrahima Fall ku mënoon a bind la ku rafet xalima la gis naa mbindam sama sang ba yoroon na ko di sëñ Mor Mbay Siise kon loolu noonu la meloon kon li ngay xam ne mooy ak taalibe sëñ Tuubaa Cheikh Ibrahima Fall jàngale na ak taalibe ku am ci sëriñ bi dara moo tax damay faral di wax naan sëñ Tuubaa benn taalibe la am muy Cheikh Ibrahima Fall waaye ñi ci des yépp taalibe Cheikh Ibrahima Fall lañu ndax ku ko ruyul doo dem ku ruyul Cheikh Ibrahima Fall dama ne doo dem la ngay wutit doo ko mën a am kon moom mooy royukaay bi te moom noon na maay yemuwaayu kaay bi ku ak seegut fi man rek ak seegut àgg fa moom nag yombut te mooy ak taalibe gi kon nan góorgóorlu ci sunu taalibe gi nañ ci góorgóorlu mooy sunu alal amuñu leneen nan góorgóorlu ci sunu taalibe ak taalibe mooy sunu alal leneen du sunu alal dara du sunu alal xaalis bu bari beeg wata yeeg bâtiment yeeg lépp dara du sunu alal dañuy faatu wàcc ko fi rek Baye Fallou Touré noonu na ma mbay ma ne ko Mbàkke mu ne ma nan fexe ba baax
ndax kenn ku ne sa baax ak bopp nga yóbbaale waaye loo baax le booy dem fi koy wacc loo baax le sooy dem fi nga koy wacc kon nan fexe ba baax gi nag mooy ak taalibe noo ngi sant ñëpp nag di balu àq ñëpp di bal àq ñëpp di ñaan suñu borom boole nu jéggal yàlla nañ fi yàgg lool amiin barke ci barke borom Tuubaa Xaadimu Rasuul barke maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina barke suñu Mor Bay si sama sang allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu jërë ngeen jëf waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu jërëjëf Baye Mbaye Nguirane jërëjëf jàngat nañ fi lu yaatu ndax dikkal nañu ci taarixu Mbakke Kajoor li fi indi waajuru maam Serigne Touba Xaadim Rasul di Serigne Mam Mor Anta Sali ñaari at yi mu fi def ba laata muy ñibbi fa sunu borom de yàlla ak sunu borom gannaaw loolu it Serigne Touba Xaadim Rasul at bi mu fi def woote mburéy wi at gannaaw si bi maam Cheikh Ibrahima Fall ñëw jaayanteeg moom xam naa ni Baye Moustapha Seck Baye Fall la bëggoon jox waaye dama koy ñaan rek ma jox sa doom Serigne Moustapha Seck ndax dama bëggoon mu dikk ak ñun si jaayante gi maam Cheikh Ibrahima Fall jaayanteeg Serigne Touba Xaadim Rasul mel na ni bépp jaayante bu amate rek si gannaaw si bi ci jaayante googu la sofu sëñ Moustapha Seck. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ملكت ربي مالكي كليتي حالي له كعملي ونيتي رددت بالله وبالرسول من خالف الحق ونلتسولي برأني الإله من شرك ومن كل نفاق والسعادة الضمن حوزي في الدارين ما أشاء بكونه يخلق ما يشاء هدى ونور ورضا وبركة فجاءني في مد فخر مدركة ونجني به من النفاق وليهب مكارم الأخلاق وهب لنا التيسير والفلاح في كلتا الدارين والنجاح بركي برم توا تدنجي مام شيخ إبراهيم فال لامب باب المريدين maa ngi nuyu sama sang yi sama gannaaw maam lamp kilifa jataay bi Fall maa ngi koy nuyu di nuyu bu baax sëriñ maam Cheikh Fall Khady Faye di ko ziyaare di ko jox wàccuwaayam di nuyu itam magam sëñ Cheikh Fatima moom Cheikh Serif maa ngi koy nuyu ak sëriñ maam Cheikh Fall Touba Toul ak leen di ziyaare ak mboolem ñi ngeen àndal Baye Mbaye maa ngi bég lool ci fi nga daanele maa ngi nuyu ñii ma séqal jataay bi te kenn ku ci nekk di borom xam-xam ki doon wax léegi sama baay la sëñ Moustapha Seck te it newoon naa ko damay topp ci say tànk rek loo rek la ma far te loolu laa fas yéene dundee sëriñ Saaliw maa ngi lay jox sa wàccuwaay muy kàngam ci yoon wi di sagub sëriñ Tuubaa di sagub Cheikh Ibra Fall sëriñ Saaliw Samb borom xam-xam la yàlla na yàgg ku ñàkk ki ñaan la sëriñ Babacar maa ngi lay nuyu bu baax ka di la jox sa wàccuwaay waaye signalin fii nga ma dugal xat na lool ndax kii université la Baye Mbaye Nguirane kàngam ju rëy la yoo xam ne yoonu murit yàlla nañ ko xam ba mën a jëriñoo xam-xamam te sagal ko teral ko ci dundam maa ngi koy dagaan Cheikh Ibra Fall dañ ko taxaw murit la saadix la boroom xam-xam la te dégg nga fii muy génn ci minenu da koo tënk rek waaye xam na ko bu baax ma nga tàmbalee ca wa kadhalika cheikhuna lam yusir li muridihi ila tabarruki bihi wa taadimi xaalihi walakin baharahum bi nuuri taxaquqihi bilxaqaqi alqudsi fahabu bihi wa kaana awwalu man amila bi hada ma huwa alcheikh Ibrahima Fall xakaahu li siqatun وقاه لشيخنا رضي الله عنه بعد أنه كان معه في سفر حتى نزلوا منزلا يريد الصلاة في بعض أرباد مكة كجور فشرع شيخنا رضي الله عنه يتوضأ فأخذ المريد يتعرض يديه للماء الساقط يشربه يتدلك به loolu Sëriñ Basiir wax nga dëgg
nee na fii ci pàkk bii nu nekk sëriñ Basiru nee na ku ma wóolu ay waxam wax na ma waaye wa xaqaahu li cheikhuna radiyallahu anhu baadu nee na sëriñ Tuubaa nettali na ma ko làmmiñam sama nopp man sëñ Basiru dama ànd ak sa baay Cheikh Ibra Fall fii ci Mbàkke Kajoor ma wàcc fi barab waxtu julli jot nee na ma bëgg julli nee na bi ma nee jiy satala ji di jàpp Cheikh Ibra Fall laa gis muy dëkk sama njàpp di ko naan ak di ko diwoo nee na keroog laa ma si njëkk gis ku teg sama bët koo xam ne mu ngay dëkk njàpp di sëriñam di ko naan ak di ko diwoo wa min al hajaa bi wax nga dëgg sëriñ Tuubaa ma wax sëriñ Basiru na ko am na lu ma yéem ci Cheikh Ibra Fall wal muridu lam yara bi aynayhi wala fil kutubi man yafaluhu murid bii ma koy defal mas koo gis ci téere mas koo jàng waaye mas na gis ku ko jiitu ku ko mas a jëf ci kanam sëriñam kon jàngewu ko fenn du ko indiwaale pàkk bii fi la lépp xewe boo demee ba tey ci minenu danga ciy fekk waxi sëriñ Basiru ju wér mu wax ni wa kadalika Cheikh Ibrahima Fall lam tamdi ala mubayaatihi lahu sinuuna xatta jamaat fi amrihi wa nahi ala tarbiyati ulufun min al muridina salikin ala yadihi wa asratu ulufin waaye wa asratu ulufin mun fasahu kajaroo bawal wasin wa aslama bi sababihi sax la jiital sababu Cheikh Ibra Fall ci loxoom ci la buuri njàmbur yi ak kajoor ak bawal ak siin gépp mu rëgat leen indi leen Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul yaakaari jàmm ñi kon ku jébbulu ci ndimbalul Cheikh Ibra Fall lañ la dimbalee sëriñ Cheikh Fall sama sëriñ bàyyi góor nee na roy Cheikh Ibra Fall mënta ñàkk ndax Cheikh Ibra Fall mooy yoonu murit mooy Cheikh Ibra Fall sëriñ Cheikh Fall nee na lu nit di def lu mu nduru lu baax bu nduruwul ak li fi Cheikh Ibra Fall daan def lu mu nduru lu baax nee na dara baaxu ca ak ku ko mën di def sëriñ Cheikh Fall nee na digg gannaaw sëriñ Tuubaa ak dënnub Cheikh Ibra Fall jege na jege goo xam ne buñ jëloon këyit gu def mbind suruxal ci seen diggante mbind ma far ndax jaxe guñ jege ñaari jëmm kenn deux hommes une même mission ba tey ma tegtaloo minenu ndax dañoo toll jamono un jour de ces séances de récitation de Coran son jeune frère Serigne Saliou Fall lui dit le guide qui se trouve dans cette verset man zali yashfa'u indahu illa bi iznihi Serigne Saliou Fall kon yàgg naa gis leer Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul moo ko wax ne ko ki ngay seet ñëw na jamono Serigne Saliou du nit de borom daaru xafoor du nit de daana wax Cheikh Ibra Fall sëriñ bi ngay seet ñëw na jamono demal wëri ko demal seeti ko ay bu ñëwee ci jibbulu gi mas nay xibaar ak jibbulum bay wax ne yàlla mi ko moom moo ko ne sëriñ Bamba moo la moom raasi ko jox ko say pexe tegtal ko yoon wu ab murit di aw baraw pexe murit bari ngërëm te dootu rek di tex-texi loolu ko yóbbu tey ba Ndaxaar ba gis fa Cheikh Adama Gueye waaye ma dagg rek Muxtaar Touré nga yenuy joor yenu ko jëm Mbàkke Kajoor sëriñ Bamba yónni ko ci buur Cheikh Ibra Fall topp ci fexe mu gis fa Cheikh Adama Gueye sànni mbiram dal di ca ngoy mu won ko Bamba mu rëy sëriñ bi naan ko foofu faxee sëñ Muxtaar Touré waaw Baye Mbaye Muxtaar Touré moomu léegi nga tudd kabar na ak julli di julli am kilifa goo xam ne dafa dem tuuru ndox te amul ndox moom siiwee mu daal di ñëw bokk ca julli ga xam naa kilifa ga ndax waaye kilifa de su ko tudd te mu def loolu suñu Muxtaar Touré ba mu sëlmalee dafa geesu jaar ci turam ni ko diw yaay julli aale am saw mu gaaw Touré tuub naa ko de damaa tuur ndox te awma ndox mooma siiwee kooka moo yenu ay njoor di daw sëñ bi ñooñam kenn xamu ko dégg nga loolu ko xam loola jëlal oh dinaa leen kàngam la dégg nga fi muy génn waaye Cheikh Ibra Fall mu rii pexe niveau kee te ñëpp di wër kenn muy Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul
dégg nga sax sëñ Musaa Ka la mu wax sëñ Saaliw fekkoon na tuuti kon sëriñ bi lëm mbiram ba kenn du mas ci baatinam du dul ca bis ba ñuy taxe Cheikh Ibra Fall moo poña rat Cheikh Amadou Bamba ne ko jëriñal jàmmi door a dem lawla alquran wal hadis wa manafiul muslimin ma bittu fi ñu daal li tan wahida bu doon ak alquran ak hadis ak jëriñ jàmmi yàlla yi génn guddi jomm naa ko fanaan ci daru dunia sëñ Cheikh Ndigal wax na ma ci làmmiñam ne ñeenti fan la njëkk gise fii ci Mbàkke Kajoor ñeenti fan ciw koor yaa ko wax de bisub àjjuma bu ñeenti fan dee àjjuma dimanche mooy doon ñaar fukki fan pacte bi ñaar fukki fan yi lañ ko signé waaye ñeenti fan yi la ñu gise fii mooy bisu dibéer la mbir ma wóor waaye wàññi nañ sëñ bi yàqul waxtaan wi de da koo defar maam Cheikh mooy modèle bi ñu war a wan jamono Sëriñ Tuubaa lim yor ci ngëneel yor ko ci mbaax yor ko ci tedd nga ndax li yàlla yor ci ay ngëneel lépp ràng na ko Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul waaye boobu gedd na àdduna bëgg a dem fekkoon na tuuti kon sëriñ bi lëm mbiram ba kenn du mas ci baatinam lu ci bis ba niy taxe hudan wa nuurun wa ridan wa baraka fajaani fi maddi faxri mudrikatin ndax booba woote na ci ajjuma ne alaa man saxibana li taallum fal yawi li jinsihi wal yanzur li nafsihi ay nit ñi dégguñu message bi Sëriñ Tuubaa jàllale su manta fala daaxilan loolu la Cheikh Mouhamadou Lamine wax fatu na nag ab diir daara ji jaaxle lañ lool ci ajjuma jooju fa alal jamaatu ila dhahabil julli wa baxaayil xulli waaye booba jaayante gu rëy boroom jaayante gu rëy gaa ñëwagul mbooloo ma mi mu donn ci Sëñ Mor Anta Sali ndax kaana yakrahu muawadatu takraar yi Sëñ Mor Anta Sali bi muy jàngale dafa bañoon lool ku koy laaj ak di ko laajaat Sëriñ Tuubaa far wuutu ko ci njàngale mi ñaari at ak tuuti Sëñ Mor Anta Sali dem te dégg nga la mu waxoon awul ma tada bihil xadiimu taalluqun bi man lahu taqdiimu summa azhalal xidmata ama jiisisi waaye wal xal bu almaraha ama asasi mun salaxen fii jiisi min xëy rabbil wara xadiima usdi xayri Sëñ Mor Anta Sali dem ci sasi Sëñ Tuubaa tàmbali ab liggéey ama asasi am déet Baay Mbay mu nëbbu pas-pasam bëgg gedd àdduna Cheikh Ibra Fall di ko wër fii bi mu ko gisee laf ko wax ne wër naa la lu yàgg Sëriñ Tuubaa ne ko nig naa la lu yàgg mais image bi Cheikh Ibra Fall indi daara ji xamuñu loolu moo waral procédure ba dem ba ci ñaar fukki fan yi léegi-léegi sëriñ bi ne ci daara ji jàngale ba mu jóg fajar di leen fëgg jóg leen taalub jàngu bi Cheikh Ibra Fall ne ca gannaaw di fëgg perme naan ko wax leen li sa borom digal te bàyyi leen te bàyyi wax ji nga leen di wax Mbakke Kajoor gi Cheikh Ibra Fall lim fi def kenn mus koo gis jàkk ji nga xam ni tey jii mu ngi ci biir daara yi sëñ Cheikh Ndigal léeg-léeg bu Sëriñ Tuubaa daan ñëw ci jàkk ji Sëriñ Tuubaa il est général Sëriñ Tuubaa daan nañ ko jiite ci julli daana seet ku baax ku mu wóolu mën a ko bismillaahi jamono moo toll foo xam ne koo tudd bis buñ génnee rek waxtaane ko waaye Sëriñ Tuubaa ak mbaaxam yeggoon na ci nangu na ku yàlla bind sax sell Cheikh Ibra Fall daawu ko nangu day dugg ci jàkk ji di bëmb ba keroog ñu génnaat mu ànd ak Sëriñ Bamba loolu fii ci Mbàkke Kajoor la xewe fii ala tërbiyati Cheikh Ibra Fall fii la tërbiya murid yi fii la leen wane lu kenn masta gis waaye mosoo ba far ba jiitu leen sëriñ bi ni kii ëpp na leen leeram gu réy gi wër na leen
fu mu toll xol bay nux nuxi sëñ Basiru ne xaka alayhi muriduhul kabir al cheikh Ibrahima Fall وهو من في سنيتي وشيء قال لي أن أول ما أخذ علي شيء من الأهد والبيات قلت له أني لم يخرج من بيتي إلا طلب شيخ موصل أجد من حاله النور حق تندفع أمامه ظلمات الحلق وتنجب لبلغني صدقني فيه أملي sëñ Basiru nee na lii laa njëkk a waxante lii la Cheikh Ibra Fall wax ne moom la njëkk a waxante ak Cheikh Amadou Bamba damay wër sëriñ bu yegg ci yàlla te man maa yeggale ci yàlla cheikhin muwassilin sëriñ boobee ajidu min xaalihi damay fekk ci biir baatinam nuura xaqin leerub dëgg tan defe maatul xalqi lu adduna lëndëm sëriñ boobee bi mu jëlee sama mbir këpp ko ci mbiram xam ndax mat na mu sëriñ am déet ajidu min xaalihi nuura xaqin تندفع أمامه ظلمات الحلق دي آية الحق ومن هذه الصفة لبلغني صدق نيتي في أملي su ma ñëwoon aduna bañ ne ma sëriñ ba ngay seet dem na nee na danaa sukk ci xabroom cab xabroom liggéeyal fa yàlla bu yoonu murit taxaw est-ce que kon kooku am na pas-pas bàyyiwu ko ànd aratin bay yaran doon wax hammillahu baatu himma la utilisé innama hammillahu wa daarul laaxirati sama bëgg lépp mooy yàlla rek lay wër wa daarul laaxirati ak kërug àllaaxira te mbooleem fi ñu ngi daje ci loo ki ñuy wax Abdullah ibnul Jala dafa waxoon ne ak tasawuf ci ñett rek la sukkandiku Sëriñ Saaliw at tasawuf safaahul asraar sell ab xol ba koo gis fa jàmm wala amal bi ma yarda bihi jabbaar te luy jëf yàllaay tax wa suxbatul axyaar bil axtiyaar ànd ak gàññate doo settee kenn loolu mooy ku bon nañ ma jox dañuy wax ne al aarifu man laa yukaddimu mashrabuhu shay'un ba wasala ilayhi kaduratun tas dañuy wax ne ki xam yàgg dana yàgg foo xam gis bon waaye kuñ sóob ci biiram mu raxas la ba nga set jërëjëf est-ce que Cheikh Ibra Fall kon xanaa ñu ngi tudde kàngami yàlla yi ci mboorum tasawuf muy Mimsat ak Dinuuri yi wala Abdullah ibn wala Sahl ibn wala ku mel ni wala boog Uwaysul Qarani ma daane li ci Uwaysul Qarani dund taalibe la doon dund yonent bi daane génn léeg-léeg ci Madina joor bakkanam ci jaww ji ni inni la aju min qibalil yaman xet yàlla nga may xeeñ ci yaman saxaaba yi ne ko ndax danañ ko gis mun leen Ababakar du ko gis waaye Sidna Omar ak Sidna Ali danañ ko gis fi jógee sallallahu alayhi wa sallam Sidna Omar ak Sidna Ali dem di seeti Uwaysul Qarani ñu gis mandarga yi gisu leen yonte bi waxoon ci moom Uways laaj leen ndax gis ngeen rasulullahi ñu ne ko dund nañ ak moom ba mu jóge fi mu laaj leen benn laaj ndax yii ne yonte bi yiinam yii tiim bët yi ndax dafa jële ko ci digg leen nangite ci dara mënu leen gisu leen ko maa gis rasulullahi ndax dama ngeen seen bëñ ba ñu dammee bëñam ca xareem ba ñu ne ko déedéet mu siiñ ne leen ba ñu dammee bëñam ca laa damm sama bëñ loolu mooy li sëñ Musaa Ka naan Ibra Fall mooma nga di ko laal day na ko toog sëñ Bamba toog nga di ko xool te gisoo ko maa ko xool waaw lu leer jërëjëf ndeysaan kon dafa mel ni tubarkàlla asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu di jéggalu bu baax a baax man su wooyu dërëm de
walla dëgg la de teel si yow laay ñëw jërëjëf Serigne Moustapha Seck kaddu gi rafet na te fi mu bàyyee waaw. lenn rek laa ci wax mooy Uwaysu bi ñu koy gis ab fax yàlla la ñu fekk mu sol takk bi wàcc fii mu yor ngeen ko Cheikh Ibrahima Fall est-ce que jërëjëf si moom daal tubaarkàlla alhamdulilah Baye Moussa dégg nga fi Baye Mbaye Giraan jaar kay sa doom ju baax ji Serigne Moustapha Seck waaw naw jaayante gi waaw bu mu ñëwee dafa tëral yoonu xidma teg ko ba taxawal lii mu taxawal tey mu yaatu lool ba tey jii sang bu baax bi ñu fekk si fii si Mbàkke Kajoor boroom liggéey bu réy bi Serigne Babacar Mbow yàlla suñu boroom dol ku dem ndéem ñëw fi Mbàkke Kajoor doy na ko si wàllu xidma boobu loolu maam Cheikh Ibrahima Fall nan la doon doxalee xidma nan la ko tëralee wa man biha daxala fi amrin fala yakunu xaa'iban wala munsafila nasartani nasiru ma xawta ay bi innaka albashir thumma salaatu ala almuxtaari min mudarin xayri albariyati min baakin wa mubtasimi lil mustafa kulliyati kulla sana mathan salaatan baabil xasana rabbana mustari yumnal xayaati wa ujuri kasiri amin rajawna ila naar faal li jannaati kawsara sharifun karimun inda tuuba wa kawsara assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu bokki jullit yi bokki taalibe yi sëriñ Amdi Xadi Faal jëwriñu maam Cheikh Ibrahima Faal mu ngi nuyu nuyoo bu tedd bu sell xol bu sedd ak xel ngërëm ca taxawaay bii ñu taxaw bisu maamam bii te mu di fi maamam ak ne taxawaay bi sell ngërëm loolu ak cant bu mu rakkam yu baax ak doomam yu baax yii bàyyi ko ci sëriñ Amdi Xadi Faal te liggéey seen maam jaral leen lu ne fan yépp nelawuñ fajar lañu jóg te ngi nii toog sëñ Ali Badara maam ci Ibrahima Fall muy diine maam ci Ibrahima Fall muy adduna maam ci Ibrahima Fall muy développement tuuti rek laay musle sama ci baat foo xam ni bariwuma fa ay seere dama ni jëpp noo àndal ba ma New York waaye bi ma ni jëpp génn aéroport ba li ma jëkk xalaat damaa xaati ni Cheikh Fall yéy na nit ñi États-Unis d'Amérique ni mu mel ak naataange ji ak ni ñu ko taxawale ma wax nii booba làmp Fall nga ma booleel ma ni yàlla defu ko fi sëñ Bañ Giraan dégg nga loolu ma ni laa fa gis yàlla defu ko fa yàlla suuf si rek la fi wàcce wan ak ndox mi nit ñi ñoo taxaw développé li ci biir suuf wala ma aadama lasmaa kullaha ñu def recherche ba génne loolu taxawal ba réew ma naat ma ni nag lii jëf jii li ma Cheikh Ibra Fall indi woon samp ko Sénégal ñu won ko ginnaaw kii bu nu ko toppal maam Cheikh Ibrahima Fall
waaw ni sëñ bañ ngi daal ne li ma waxal li nga ne mooy diine. waaw Baay Ibrahima Thiam nee na ma. Cheikh Ibra Fall daa wax ne. Baqara ba minal jinnati wan naasi. aay ju fi nekk sëñ Bamba way na ko. waaye man Ibra Fall aay ju fi nekk liggéey naa ko. mu wax mooy diine. moom la ñu joxoon diine ji itam moom la ñu ko joxoon. amma jami illan biyaa i wa rusul faxakadu min ulufiya rajul téeméeri junni yonent ak ñaar fukki junni yonent ak ñeent fukki junni yàlla joxu ci kenn diine lislaam xalilullaay lañu ko joxante xalilullaay muy ëboo rijaal moom képp la yàlla jël diine ji ne ko ci loxoom teg ndax moom la sant njébbal gii ka jébbal woon ca yàlla mu jébbal woon fi ci Mbàkke Kajoor is xaala lahu rabbo aslim mel na moom dong moo fukk ne xaala aslamtu li rabbil alamin moo ko waxal sëñ Tuubaa jërëjëf sëñ Mbay maam si Ibrahima Fall bi mu ñëwee xam ni dañoo néew doole ci développement lay wax dund jafe te mu xam ne am réew li koy mën a yëkkati mooy li ñuy dundee ñu di ko béyal seen bopp ba ci yére yi muy wëttéen di coton saamam si Ibrahima Fall esprit intellectuel bi mu yore kenn yoru lu tax tubaab yi songoog Serigne Touba te mu xam ni Serigne Touba ñépp xam ni Serigne Touba mooy Cheikh Fall Cheikh Fall muy Serigne Touba waaye mu amuk dal luy jariñ bindeef yi di jariñ njabootu Serigne Touba te Serigne Touba mu dégg Serigne Touba mu ne kenn ku ne la mu baax la sañ nga koo roy mu dem ci Hollande yi moom maam si Ibrahima Fall jàppante ak ñoom ba déggoog ñoom ci seeni xam-xam ya ñu développé Hollande dem ci anglais yi booba ñu nga gore déggoog ñoom ci ni ñu développé Angleterre dem ci portugais yi booba ñu nga tëngéej jël ca ñoom xam-xam ya ñu développé Portugal ñëw ci français yi déggoog ñoom ba ni ñu def ba France développé wu mu dajale mboolem xam-xam yooyu doxal ko fii ci Sénégal ci yii ci mbéyum noor muy culture hivernage ak mbéy maanaam fànn horticulture ak mbéyum nawet mi hivernage mu développé ko ci loole luy ñor ci noor maag si Ibrahima Fall fexe ba am ko ci hollandais yi ak français yi ak anglais yi daal di koy développé it ci ak càmm nagi hollandais yi nga fay gis xoolal maam si Ibrahima Fall ba mu ko jëkki indi Ndar 1895 la fi jëkk wàcc nagu hollandais ba léegi ni moom daa jiitu doxinu àdduna fi mu ko développé dëgg nag yaatal ko muy njaarim gii nu bàyyi ko méthode boobu la sëñ Babacar gis yàllaa ko won sëñ Babacar dafa am nu mu gise Cheikh Fall sëñ Mbay Ngiraan dégg naa ngay wax ni sëriñ Momar Mbay Siise ne na juróom-ñaari turi Cheikh Fall bët yuy métti yu ne soo ko ci dee raay dina wér ndax Cheikh Fall mu gis sëñ Touba gisam ba mën naa fi bët bu ne waaye noonu nee saamam Cheikh Fall gisal sëriñ Touba nan seera nañu sëñ maam si xarit wax na ba tàyyi waaw ma ñëw noonu la sëñ Babacar Mbow gisee Cheikh Fall ci laa jëm. waaw gëm moo tax. waaw loolu sëñ Mor moom ku ma sa bët ñëw fi moom say bët di metti. waaw Cheikh Ibrahima la wax ba muy juróom-ñaari yoon mu taf li ko ci say bët wér. waaw mu ne Cheikh Ibrahima moom rek a gis sëñ Bamba. waaw ndax moo mën a faj bët yu metti. waaw kon nag ku sa gëm àgg foofu nga man ko waaye ku fa sa gëm àggul doo ko man. sëñ Babacar nag sëñ Badara gisin woowu la gis Cheikh Fall
ba jël méthode bi mu doon développé Sénégal di ci développé Afrique tey développé na dañu koo xeeb waaye bu ñu ko gën a topp mu gën a développé wu saamam si Ibrahima Fall ñëw njaareem ba tubaab yi duñu mujj di ko roy ci aw doxalin ak organisation bu mu organisé njaareem dafa ñëw njaareem def fa ñaar fukki ministre yoo xamante ni kenn ku nekk portefeuille ba mu la jox bokkul ak ba nga jox sa morom ni mu installé woo njaareem dafa jógee Thiès ñëw njaareem 1916 rëdd fa ñaari kër tuddi génn kër ga Makkatal Mukarram tuddi génn kër ga Madinatul Munawwara muy Makka looy looy ak Medina dal di jël ñaari quartier yooyee teg ko ci loxol sëñ Modou Lo mu dox digganteem ak gouvernement bi ñu naa ko sëñ Modou Lo chef photom bi mooy ki rango moxtu mi doo bi sëñ Mbay Lo nga ca Kees mu daal di jël baay Cheikh Diaw def ko bëkk néeg bi nga xamante ni moo yor porte centrale Maam Cheikh Ibrahima Fall bi nga xamante ni bu tëju jotee bu mu tëj biir kër gi kenn du dugg te yëgu la kenn du génn te yëgu la mu daal di jël keesu boppam ba ca biir jox ko bàyyi wësee na ñang mi ngi di ko nekk sa responsabilité bàyyi wësee na ñang bu tëjee këru keesu Maam Cheikh Ibrahima Fall gi soo nekkee ci biir kër gi ñu tëjaale la tam fekk ubbilu la doo dugg ci keesu Maam Cheikh Ibrahima Fall gi keesu Maam Cheikh Ibrahima Fall gi fukki làmp ak juróom moom lañ daan taal ci biir bi jant bi sooy ñu jox ko suñ Cheikh Diop làmp muy wuti pétrole bi wala patafoor yi def sondeel moo koy wut bu tëbb saanee mu fomp ba mu set bu guddee mu taal fukki làmp ak juróom teg ko ci keesu Maam Cheikh Ibrahima Fall gi mu ne ràññ mu teg fa ñaari toggkat yu mën a togg muy cuisinier yu góor muy Baye Cheikh Tall Gallo mu mag ak Baye Cheikh Tall Gallo mu ndaw soxna Mbenda Fall moo leen fa indi woon muy ay maaboom mu jël magasin général bi jox ko Sëñ Ablaye Jaañ nga xamante ni lii ñore ca tool ya ci mbéyum dugub ak mbéyum gerte ak ñebbeeg la mu àndal ak li ñuy sëf di ko indil moo koy denc mu Sëñ Ablaye Jaañ mu dal di jël coffre-fort bi jox ko Baay Ibrahima Kan bàyyi Sëñ Cheikh Kan mu baax mi ci njaareem te liggéey jumaa joojee mu yore loola mu dal di jël ñoom ñépp nag lu waay di yitte woo ay Dramé bàyyi daam Dramé mu Sëñ Fall mu dal di jël mboolem maanaam càmm ak jur mu def ko ñeenti xaaj mu jël force teg ko ci loxo Sëñ Masamba Njaay wax mu yor turi fos ba ñu jox ko daara ñu koy toppatoo fos yi waaye daal di koy wutal nag ay vétérinaire yoo xam te ne booba lu yombul la CAP lañ daan am mu yore fos yi nga xam ni dongo yi mu yor ku ci dem ba am ngërëmul Maam Cheikh Ibrahima Fall boo dellu fa nga dëkk di nga mën a liggéey ci fos di ko jàngal ñeneen développé ko ci wàllu jur mu dal di jël luy sax aw dong teg ko ci loxol Sëñ Mbay Jóob Ginaar bokkul ak Sëñ Cheikh Jóob làmp maa waxan de Sëñ Mbay Jóob Ginaar lu yor aw dong ba njóoli ba ginaar akum naat mu teg ko ci loxoom mu jël fas ak nag ak xar ak béy teg ko ci loxo Sëñ Mut Sow
mu yore loola gi nga ni mu xaajali jur gi mu jël mbaam teg ko ci loxol Baye Cheikh Ndiaye mbaam mooy maam Ablaye Ndiaye mii yor mbaarum si Amdi Khady Fall bi moo jur Khady Ndiaye ndayam daldi ñëw nag jamono booba Sénégal toll ci xiif mu daldi Sam Cheikh Fall du kenn du moom waxtaan ak hollandais yi waxtaan ak français yi ñu ne ko léegi dañ lay jox benn lu tudd ñam bi moom yi mu nag wala tuddewu ko ñam bi ñam wi la tudd ñam wi saamam si Ibrahima Fall débéy ñam bi joo xamante ni variété bu ne am na ko bii di ñor nawet bii di ñor noor nga xam te ni saa sone la ñuy buddi ci ñam bi boo moom képp soo ko gébatee man na añ mbaa man na reer toolum ñam bi boobee mu teg ci loxob sëñ Ibra Mbëgg muy béy ñam bi jooji ci njaareem bu nu demee njaareem nag mën nañu ànd ba ca suuf sa man la daal di sëñ Ibra Mbëgg jaa ngi nii mu daal di jël luy dem ci cin booba li nu aman nun ay gajaanga la nu am ak yi demee noonu waaye tubaab yi nag ñoo indil maam Cheikh Ibrahima Fall ñoo ko fi indil su pame moo ko jëkk a béy ci Sénégal sa maam Cheikh Ibrahima Fall moo fi jëkk a béy betterave moo fi jëkk a béy soble oignon moo fi jëkk a béy pomme de terre maam Cheikh Ibrahima Fall fii moo fi jëkk a béy lu ñuy wax soraab loolu nag ba mu amee ba mu xam te ni mboolem luy dem ci cin hollandais yi jox nañ ko maam Cheikh Ibrahima Fall ba noppi defal leen formation professionnelle boo xamante ni noonu la ñuy former donc tërbiye yi ba kenn ku ca dellu am ngërëm maam Cheikh Ibrahima Fall itam di nga daal di mën a former waat foofu wéyal ko moo tax Sénégal mbay mi ni fi gaañ mu daal di jëlee luy meññe ko muy fruit ak lijum du benn saa maam Cheikh Ibrahima Fall moo jëkk a béy fii pomme de kësu ñu di ko wax darkase baatu tubaab la moom la tubaab yi jëkk indi fii garab gu ñuy wax ak manguier mooy mango baatu tubaab la ñoo ko indi Cheikh Fall waaw ma ñëw moo ko fi jëkk a béy moom lañu jëkk a jox fii pomme cannelle muy béy pomme cannelle lépp luy meññe ko maam Cheikh Ibrahima Fall la ko tubaab yi jëkk a jox ba noppi nag boole koog nag ay techniciens yu koy formel ko dongo yi ci formation professionnelle loolee nag ba yëpp mat nga xam te ni diggante mbay akub càmm ak mbayum noor maam Cheikh Ibrahima Fall jëmbat na ko jëmbatin woo xamante ni li développé réew yu mag yëpp su ko ci Sénégal geesu ma ndëgg Sénégal développé na loolu nag bi ñu demee nag ba nëgë ni sëñ Babacar Mbow gisam bu mag bi ko yàlla baaxe mu gis ko maam Cheikh Ibrahima Fall alal day nuru boroom sëñ Amdi Khady Fall noonu la gisee bi muy toj Daaru Bayri sëñ Amdi Khady Fall dani mbéyum gerte baax na lool mbéyum dugub baax na lool waaye lu ci nekk nag day dee ba noppi doog la dundal garab nag day dund di la dundal sëñ Babacar boobu nag bi mu ñëwee plantation yooyu la jëkk def fii fu mu dem am na fa njariñ su dee lu ñuy dem ci cin dongoom yii muy doomam yii sëñ Cheikhouna ak Cheikh Modou Falloon rakkam yii jëmbat na leen ci njëmbat moo xamante ni su ko ci ñu bari toppee lu nu rëccël calee mën na nu koo dabu fii ndax dara weesul de sëñ Tuubaa kat mu nguwul dara wees ndax ba mu waxee nii fukkul lu man baa dara waxtal Cheikhari ilal udda istara waxtal kibari dajaatit na woo man tadaa rakkan la si xat faalina laqa wa amara aw xaata bi tawbati nasr wal iqbal ilay faasi bil kamaali kon nag dara weesul la nga xamante ni daal rëcce nañu ci maam si Fall sëñ Amdi Khady Fall won nañu ko sëñ Babacar Mbow won nañu ko riddan wa rahmatan minallahi ba dee xëy na sëñ Abdou Louga ñu ngi koy siyaar bu baax sëñ Abdou Louga di sangam ñu ngi koy siyaar Fall daa dajeeg bi may daaneel mu yëg si sëñ Mbay Ngiraan am na baat boo wax léegi am na baat boo wax léegi may leen ma tuuti rek
bismillah bismillah Baye Moussa. sëñ Saliou Samb bismillah. da ngeen maa ñor de ngay sama doom baat bi nga wax léegi mooy ak taari ba lanu am nga wax ca nga tàmbalee sëñ Abdou Louga mii ñëw léegi sëñ Abdou noo ngi lay nuyu maam Lam sëñ Abdou Louga mii damay noppi woon naa waaye dama ko nuyu waale bismillah. bi fi ko baax ki bàyyi ko Cheikh Modou Moustapha Mbacké alayhi salaatu wasalaam radiyallahu taala anhu mu jóge fii 45 1946 sëñ Fallu Mbacké Tabaski bu jëkk a ñëw mu laaj Cheikh Modou Moustapha Fall juróom benn fukki xarit Tabaski sëñ Moustapha Fall wër penku bépp amul Njaaréem Mbacké Touba Fall Kawsara fépp mënta juróom benn fukki xar yi mënta daje ndax boo aman million it doo gis kawar goo jënd sëñ Moustapha Fall ñëw Kees ni yéen waa Kees da ngeen a bëgg a Tabaski ma jéeg mooy bañ a Tabaski man Moustapha Fall ñu ni ko déedéet mu ne man Moustapha Fall day Sëriñ Fallu Mbacké sama sang bi juróom benn fukki xar yi ma laaj su matul man Moustapha Fall du ma Tabaski ñu daal di dagg buumi xar yépp daal di ko indil ne ko Fall lim ba ca Njaaréem ak ba ca Mbàkke ak ba ca Touba Fall ba ca Gébb bu ñu ko booleeg lim bi ci Kees dina mat bu ëpp mu ne yégg leen su ma wax ak yéen sëñ Bañ Ngiraan na nga wax loolu la wajuru sëñ Abdou mi wax ñu ñëpp yegg suuf sans baa yor kàddu la sëñ Moustapha Fall ne ak càng genn la ak càng genn la borom Touba jël na ko ak waa këram ak taalibe dong moo fi des ku ñu ko jël wacc la ñàkk nga yàlla ñu ko may amin amin barki sëñ Tuubaa ak Cheikh jërëjëfati Baye Moustapha Seck nu ngi ziar bu baax ni ñu ko waxee Serigne Abdou Louga moom Serigne Modou Moustapha Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall mi agsi si jotaay bi jërëjëf Baye Moustapha maam Cheikh Ibrahima Fall ba muy laxas di ñëw Mbàkke Kajoor moom képp la woon booy yàlla dogalee mu noppi tarbiyaam it ba ko Serigne Touba di yebal Ndar moom képp la woon ba taxawal lii mu taxawal tey taxawal yoonu xitma yoonu jaayante gi nga xamante ni ko Serigne Moustapha Seck waxee sànq nga képp ku ko defate rek ci jaayante googu la dugg ci xitma googee Serigne Babacar Mbow asalaamaaleykum Baye Serigne Babacar Ka ñu ngi lay dalal bu baax a baax Serigne Babacar Mbow mi nga xamante ni ku xool dem ndéem gi ni mu fa def ñëw Mbàkke Kajoor gis liggéey bu rëy bii mu fi liggéey xamal ni roy na bu baax a baax ci maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridiina xam naa dañuy tënk si kan mooy Serigne Babacar Mbow akuk tarbiyaam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين حولك يا معين وبك نستعين يسر لنا جميع ما ينفعنا وكفنا جميع ما يضرنا يسر لنا جميع ما قد أصل فضلا وجملة الورى للشقراء ألوف صلاة مع سلام بلا انتهاء على عبد باغ شان روحي وجسماني السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بوكي جولي bokki taalibe yi nu ngi leen di nuyu nu ngi leen di siyaar di jël suñu nuyoo nag di ko ci teg ci loxol Cheikh Modou Mountakha xalifa général kullu murit bu ñu ko nuyoo rek nuyu nañu mboolem yoonu murit di jël suñu nuyoo di ko teg ci loxol sëñ Amdi Xadi suñ ko nuyoo nuyu nañu mboolem Baay Faal yépp Sëriñ Mountakha daf nañ faral di wax ne fu ngeen teew fu ne ni ngeen sàmmoonte ak ñett yi dañuy toog ak moom fikkuloo maamu di ñu ko wax bu ngeen toogee ci mbooloo ku ñuy tuddi Sëñ Tuubaa dugg fa wala ku ñuy tudd Cheikh Ibra Fall ñëw ca mbooloo wala yeneen kër ñu fay tudd kilifa ku bokk ci kër ga ñëw ca mbooloo ma jox leen ko wàccewee kër fu ngeen day ak seen bokkam jullit ni ngeen ko jàppe ni seen bopp fu ngeen day ak seen mbokkam taalibe bi def leen ko mu di seen sang
te ñooñu ñu ngi fi kon ku fi yor wàccuwaayu Cheikh Ibrahima jox nañu wàccu Cheikh Ibra Fall ku fi yor wàccu Serigne Touba jox nañu wàccu Serigne Touba ku fi dib taalibe sama sang nga waaye ku fi dib jullit sama mbokk nga def naa li sama bopp di nuyu nag sama bokk yi nga xam ne ñoom la bokkal plateau bi sëñ Alioune ñu lay siyaar bu baax di la ñaanal jàmm ndax ni nga organisé programme bi am na njëriñ lool ndax tekk gi ak ni nga ko tegalee dafa baax sëñ Babacar Ngiraan mii sama wóllëre la sama xarit yàgg nañu lool yaakaar nañu ba sama diggante ëpp na 40 ans te xamee wu waat moom fii bitim réew lañu xamante muy sama xarit lool nag def ci man lu bari ma bëgg ko ngir jëmi Sëriñ Tuubaa Baye Moustapha Seck sunu bàyyi ku koy déglu di koy déglu Cheikh Ibra su fekkoon ne am nga ak manki ba xam nga kan mooy Cheikh Ibra maanaam di nga jéem a am ak mat ba xam kuy Cheikh Ibra moom matériel Cheikh Ibra Fall buy dox ci kaw suuf la ñu ngi ko jox wàccu waay sëñ Moustapha Seck mii doom lay mën a doon ci man waaye sama xarit dama ko bëgg ngir taxawaay bi muy taxaw di leeral ci mbiram Serigne Touba te kenn mënu cee korfati lu tane kerfatal ay te koy xam ne murid sadiq loolu tax ma bëgg ko jëmm jii nag muy sëñ Saliou Samb Serigne Touba ko waajalal boppam bu ñu demee ba ca kanam ñaar ñii nañ leen dégg fu ne te kenn mënta tere ñu gudd fan sëriñ bay leen di sàmmal boppam yàlla ne boo nekkee ci lu baax woo ko sa jëm ci man maa lay gàttalu xalal la aw yoon doo fakkatalu doo tërëf te boo dee rafetal ma ànd ak yow te gis nañ leen ci yoon woowu ay gone ngeen ci sunu kanam ndax ñu leen ëppi at waaye dañu ñaan ngeen nekk bokk yàlla ba leen ci mag ña nga xam ne ñoo gën a mage ci réew mi ndax lu leen fi gën a yàgg rek yoon wi de gën a suqaliku macha allah sëñ bi nag may laaj ci sëñ Babacar Mbow sëñ Babacar Mbow yàgg na ma ak moom xam naa ci moom lu bari ay bokkam xam nañ ne xam naa ci moom lu bari ak njabootam xam nañ ne xam naa ci moom lu bari yàlla sunu borom dogal na nag moo bëggal boppam man Bambey laa dëkk mu dëkk Ndéem sëñ Babacar Mbow li ëpp ci ak ndawam defu ko fii ci réew mi sëñ Babacar Mbow dafa juddoo Ndakaaru fa la jàngee fa la toog ba mën a jàng bi mu la saxoon ba am la mu bëgg xamutoon Ndéem xamutoon sax Bambey waaye ca France la nekk am lu ko tiim mu tëdd ko di nelaw loola tiim ko ne ko Babacar Mbow ba mu wuyu ko mu ne ko demal Ndéem mu yeewu ci guddi gi xam ne kon aatif wax naa ak moom yéen ulama yi xam ngeen lan mooy aatif amatul benn itte nag lu waajal boppam ñëw Ndéem bi mu dikkee ba Ndakaaru bi muy ñëw Bambey dafa laaj oto bu jëm Bambey ban la bi mu dikkee Bambey dafa laaj Ndéem yoon wi fan la ndax yaa ngi dégg li may wax maanaam dañ ko tegtal yoonu Ndéem waaye nag maamam moo sanc Ndéem may sa coro Guèye dafa am ñetti doom kenn ki tudd Abdou Ndete Guèye kenn ki tudd Maxtaar Ndete Guèye kenn ki tudd Samba Guèye moomu nag moo jur baayu Babacar Mbow am caat la ci may sa coro maamam ak ñaari doom yi nga xam ne ñoo mag Samba Guèye nekkuñu woon ay murit ay xaadir lañu woon waaye dañoo nekkoon nag kokki fa lañ jànge nekk ay kàng fóore
dikk nag sanc fii ci Ndéem ci Njawe seen nijaay sanca leen fii ci Ndéem ndax yaa ngi dégg li may wax bu baax a baax ñu nekk fi di jàngale alxuraan di jàngale xam-xam ndax yaa ngi dégg maamam nag sëñ Samba Guèye maam Samba moomu li mu doonoon ni bëgg-bëggam dëgg gannaaw jàng alxuraan ak jàngale ko mooy asamaan set su nekk ci yërmande ak xol bu rafet ndax fii dafa tàngoon picc yi dañoo bari woon mais da nga daan gis picc mu naaw ba si yàgg sax mu daanu ndax mar mais da daan dem ca teen ba utam ndox dugg ci géej guy yi jël ay pot wala ay xandeer def ci ndox ngir picc yi wàcc dina muy jël dugub di suyal picc yi ñu koy jëfandikoo ndax yaa ngi dégg foofu loolu la maamum njëkk a def fii bi nga xamee ne sëñ Masamba bi nga xamee ne nag sëñ Babacar ñëw na fii ci gàttal dama ko taxañ ndaxte 30 minutes dafa 15 minutes bariwut waaye bi mu ñëwee fii bi mu dikkee ba fanaan fii fekk na boobu ku ñuy wax Abdou Guèye moom dëkk bi mooy borom dëkk bi Abdou Guèye moom bi mu fanaanee nu yoon teeg moom ba noppi ba samaan setee dafa wër moom sëñ Babacar Mbow daa wër guy yi la maamam doon def maam Masamba moom la mu doon def ci picc yi di leen jox dugub di jël am ndox di leen ko taajal mu xëy def loolu ba jant bi so bi mu dellusiwaatee la tàggoo ne nag maa ngi delluwaat wax sëñ Abdou ne ko dinaa dellusiwaat nag ba mu demee ca yoon woowa ba muy dellusiwaat la ànd ak soxna Aysa Sise mii bi mu dikkee nag yendu fanaan ak waa dëkk bi borom dëkk bi ne ko dangaa war a wër dëkk bi foo bëgg ci dëkk bi ñu daggal la fa nga dëkk fa muy wër dëkk bi di wër dëkk bi am na benn maam boo xam ne ci jamono Soda Fall ñu ko sëñ Ismaïla dafa tërbie Soda Fall ba Soda Fall seexal ko yebal ko fii mu fiy jàngale bi mu génnee àddina mu yebal ko ñu wax Modou Fatma maam Modou Fatma ne ko demal téyel ma dongo yi fa nekk mais daan wax ne fii de bu ñu góorgóorloon ba dëkk bi àgg fi dëkk bi dana barkeel tadu gent bi sëñ Babacar ñëwee nag di wër dëkk bi ngir bëgg fu mu dëkk foofee maam sëñ Modou Fatma ak sëñ Ismaïla doon wax ne bu dëkk bi màggoon bëgg si fii dana barkeel taddu gent foofu la sëñ Babacar ni fii laa bëgg ñu fii moo fi mënoon di jot fii lañ muy dëkkal sëñ Modou Fatma foofu lañ ko daggal moo tax mu def Ndéem nee mën nañu wax lu bari ci Ndéem waaye damaa yàkkamti pour ñëw fii ndax plan bii bi ko sëñ bi joxee maanaam sëñ Seex Jëmbu Faal ci jamonoy sëriñ Sidi Moxtaar yëgal ko yëg-yëg bi muy ndigal li ñu ko jox ñi sant Mbàkke nekk fii ëpp ko ay taalibe ëpp ko chiffre d'affaires ñi sant Fall nekk fii ëpp ko ay taalibe ëpp ko ay chiffre d'affaires seex yi nekk fii ñu ci bari ëpp ko ay taalibe ëpp ko ay chiffre d'affaires waaye lu fi sëñ Tuubaa dencoon la ngir bu dikkee mu feeñal ko ci moom bi mu ko waxee ba mu jógee ca ndigal bi mu dikkee daf ba yónnee woolu ma man damaa woolu ma ànd ak benn daayira bu tudd Masaalikul Jinaan ca Bambey yi ñëw ndax daayira boobu sëñ Seex Jëmb su ma sëñ Moodu Aminta bu daan ñëw fii ci Ndéem daayira boobu lañ daan woo ñu dikk jàng fii waxtaan fii ba asamaan seet sëñ bi ñaanal ñu soog a delluwaat sëñ Moodu Aminta heure bi fi ñëwee ñoo ko daan def ba sëñ Seex Jëmb ñëw fi ay yoon yaa ngi dégg bi mu fi ñëwee ay yoon nag ba digga lii mu am ko bi ñu dikkee ñun xam nga li mu def dafa jël loxoom daal di koy maase ci suuf si plan bi yépp da ko rëdd ci suuf si daal di ma nii laa bëgg a def ndigal liñ ma jox daal di ma 3 milliards et quelque la waaye fas naa yéene sama dërëm du ko fekke
sama wir du ko fekkee sama jot du ko fekkee lu ma am dinaa ko ci def loolu la ma wax keroog ak ñi ma àndal ñëpp boo temps waa Ndéem ñëpp a ngi teew mu jaral ko jaay ay këram jaral ko jaay ay oto wax ak compte banque am réew mi ak bitim réew man mii bitim réew dem naa fa ba tàyyi jël ay carte yi nga xam ne mooy carte liggéey bii di ko fa joxe di dajale xaalis bu bari ci extérieur di ko indi noonu la liggéey bi ba liggéey bi àgg ma wax la ne maanaam Sëriñ Tuubaa ci boppam mooy denc ab dencam ba saa bu ko neexee mu génne ab dencam Sëriñ Abdou Lahad waxoon na ne Sëriñ Tuubaa mbir mi aw sor la ko def lu xew lu nekk sor wa ca war a génn mu génne ko ca soru Sëriñ Tuubaa dencoon na ne moom Babacar moom bu bëgg koo feeñal waaye pour nga xamee ci aussi ne ci li ma la bëgg a wax lan la Ousmane defaloon Seydina Muhammad ba mu fanaan di ko ñaanal ba asamaan seet daanaka baatane bi ila fajirin yarumu la oridan minallahi saa tafdilu loolu la ray wax lu Sëriñ Tuubaa wax la Ousmane defaloon Muhammad sëñ Babacar Mbow defal na lu toll noonu nag Sëriñ Tuubaa defal ko Cheikh Ibra Fall xoolal li mu àlli fi ci àll bi xoolal barab bii mais ku def lu kenn deful te ñu bari war koo def te kenn defu ko nga def ko sunu borom mooy jaar te gannaaw defal lu mu defal kenn fii Sëriñ Tuubaa gise woon Cheikh Ibra Fall Cheikh Ibra Fall gis Sëriñ Tuubaa mu sukk moom Cheikh Ibra Fall jébbal boppam Sëriñ Tuubaa bi ab liggéeyam jeexee ca France moom ñu indi ko bi ab liggéeyam jeexee ca France ñu indi ko ci aéroport lañ toll téléphoné ma man mii ni ma sëñ bi ñibbisi na ma yaakaar ne ñibbisi ñëwal boppam la ñu ne ma waaye dañu wax ne suba lañ koy denc ci 10 heures te boo temps kenn duggul ci oto jëm si bokk naa ci ko ñi mu jët tiim jëmmam ndax moo ko digle woon moo ko waxoon yaa ngi gàtt mais biñ ko waajalee ba dikk fi ñu ko tëral mosuñu fee tëral mbàkke jullee ko mosuñu fee tëral Baay Faal jullee ko fi sëñ Cheikh Ibra Fall gisee woon ak Sëñ Tuubaa su ko jébbul ci Sëñ Tuubaa yoonu mu di tàmbalee fi fa lañ tëral sëñ Babacar Mbow jullee ko fa maa ngi woon ci jullee ka maa nga ca woon waaye nag li mu def nii maamam da koo def ba tàyyi sëñ Samba maama Samba moom yàllaa ko booleeg Sëriñ Tuubaa fii la daan toll ci déem at ba at jot mu dajale lu mu am dem fekk Sëriñ Tuubaa njaareem jox ko def na ko ñetti at ci dundam ca ñeenteelu at ba ak yeneen at ya ca des bàyyi Muudu Sekk bàyyi Abdu Sekk mii ci ndéem moom la daan yebal muy yóbbu addiyaam ca Sëriñ Tuubaa bàyyi Muudu Sekk wax na ne adday ji mujj yóbbu ba jox ko Sëriñ Tuubaa bi muy tàggoog Sëriñ Tuubaa sëñ bi naan ko ana sëñ ma Sàmba mu ne ko ma nga fa mu ne ko mu ngi xir rek mu ne ko waaw mu ngi xir rek Sëriñ Tuubaa am ay kàddu yu mu ko wax soog di tal mu tal ay loxoom ñaanal ko ba soog a dellu si waat nee na addi jooju am na benn taalibe pëlëb boo xam ne bii yëkk wu mag a mag la ko joxoon dafa jël yëkk woowee boole ko addi jëm jox sëñ mu sekk muy ko Sëriñ Tuubaa ci njariñ kon weñ gu nekk ci mbàñu xaan lay bañee sëñ Murtalaam Sëriñ Tuubaa nag toog nañu mu wax ni man lu ma lay wax dama naan diw toog naan moom mu ne nangam te moo waxee sëñ Muntaxa wax sëñ Murtala wax sëñ Abdul Ahad wax sëñ Saaliw lu ma ci wax dëgg la ndax ñi koy mën a seere ñu ngi fiy toog Mbakke boobu nga wax léegi waaw daf na wax ne luñ leen daganalal bu ngeen ko mënta wàcc na ngeen ko bokk te loo ca rot bu mu leen jaral wàññi ko luñ leen daganalal bu ngeen ko mënta wàcc na ngeen ko bokk
lu ca root bu mu leen jaral gestu. macha allah sëñ Mourtala wax ne sëñ Mourtala caatam Sëriñ Tuubaa wax ne dañoo toog di waxtaan muy waxtaan ak ñu bëri ñu nekk fa man la ak Alaaji Mama Bey représentant général de Mouride bu nekkoon Mali ak Cheikh Diop Bambey ñu toog am lu ñuy waxtaane mu ni Cheikh mu ne ko Mbàkke mu ne Alaaji Mama ba ñaar ñooñu la tudd bañ ne ko Mbàkke mu ne xanaa xamu ne lu baax fu mu ne ñu baax ñaa ko fa yóbbu ñu ne ko ah loolu de Mbàkke loolu de mu ne waaye su fa saxee ñañ fa bàyyee ko sàmm daa tey teg ne lu baax am na fayda ju fulla ju toll nii fuñ ko indi ña fa nekk buñ ko téyewut mu tuxu dem fuñ ko téyee kon nag sëñ Babacar ñëw na kët ci ndigalal sëriñ Cheikh Sidi Matar ci ndigalal sëriñ Cheikh Jëm man tamit wax ne su fekkoon ne ab armée la ci jamono ji ñu toll nii maanaam sëriñ Babacar Mbow garaatab général d'armée la yor ndax lan dafa am juróomi ngërëm yi xalifa yi jërëjëf ñetti xalifa yi sëriñ maam Cheikh Ibra Fall ak ñaari xalifa yi sëriñ Touba yooyu benn bu ci nekk étoile buñ ko monteel ci mbaggam la tey tamit dem na waaye dem di baax ba dem baax na mais di baax ba dem bàyyi ñu baax a gën ndax sëñ Seexuna mii ak rakkam yi ak taalibe yi sëñ Babacar Mbow yi nga xam ne ay wëllëreem lañ woon dagg seen ite ñoom ñëpp ak waaw ak seen waajur bu jigéen ak seen ndey waaw sëñ Modou Boussa Dieng moo noon ndey ci la booba dañuy wax suñ Mbàkke soxna loo ba yàgg ñu bàyyi suñ Mbàkke soxna loo ja di wax suñ Mbàkke Mohamed suñ Modou Boussa Dieng dañoo bàyyi soxna loo ndey jaa ndey ci la de ndey ci la kay kon ñoom it ak seen ndey ci la kon ak soxna ay sa Cissé ñoo ngi leen di ñaanal li ñu leen di ñaanal nag ñun bu ñu leen ñaanalee mën naa nangu ndax fañ tegoon seen baay nag lañ teg seen waree baay yi amoon ak seen baay ak jaxasoo ba léegi si fu ñu gisee ñooñu dañ leen di jàppee ni seen baay sëñ Babacar maanaam taalib bi yi fi nekk am nañu fayda ju toll nii suñ gisoon yëf yi suppi ko lu muy néew ka bari ñu wàcc leen fi dem seen yoon sëñ Touba kenn képp la mooy fay sëñ Touba sëñ Touba benn sëñ Touba la ku fi nekk ci ñun ñii ku nekk am nga sëriñ Touba waaye sëñ Touba kenn suñ sëñ sawa yëpp nag mooy dajawaat sëñ Touba di sëñ Touba jërëjëf sëñ Baye Babacar maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp wax ji dama bett te li tax mu betti ma mooy li am solo mooy sëñ Babacar Mbow am naa ci moom yéene joo xam ne mun ma wax ci moom waaye li am solo mooy jataay bii ku fi teew te déglu kàddu yi nit ñi wax bu fekkee ni bëgg ngaa jëriñ Serigne Touba mën nga caa jëriñu ren ba déwén xam naa incha allah dinañ waajal yeneen waxtaan incha allah jërëjëf sëñ Babacar Ka taxawaay bi am na solo lool kàddu yi leer na ci sëñ Babacar Mbow borom liggéey bu rëy bi luñ ci wax rek am na lu ñu bàyyi ñu ngi ñaan suñu borom dolli ngërëmam bu baax te tas ñu ci barkeem te yàggal fi njabootam gu gii nga xamante ni teg na leen ci yoon ku leen xool seenu taalibe da ngay xam ne teg na leen ci yoon bu baax yàlla na suñu borom sàmm leen te yàggal si Serigne Cheikhouna Mbow mi nga xamante ni moo nekk si kanamu njaboot gi Serigne Saliou Samb dégg nga liñ fi wax lépp maam Cheikh Ibrahima Fall de lim fi jëmbat mooy akub taalibe waaye dëkk bii buñ ko waxee xel yépp dem ci Cheikh Mouhamadul Amin Baara Mbakke moom Cheikhul Khadim nga xamante ni ëllëg incha allah la màggal gi ñu ngi siyaax bu baax a baax sunu jëwriñ sunu sëriñ Gana Messere Maxtaar xam naa ni bëggoon nañ mu yëkkati kàddu waaye mel na ni nu ngi koy siyaax bu baax a baax wax dëgg yàlla surtout njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gépp sëriñ Saliou Samb salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah. ñoo ngi sant yàlla bu baax di julli ci sayyiduna Muhammad di feddali suñ koolu téef ci Seyxul Xadiim ñoo ngi balu xaq bokk yëpp di leen baal tey ñaan yàlla moo leenu jéggal ñoo ngi ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaqa yàlla sa borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér ñoo ngi koy ñaanal Cheikh Moustapha Fall moom Cheikh Serif Assane Fall mu maam Cheikh Ibrahima Fall aboori Jallullahi
ñu gën koo miin ci sëriñ Amdi Xadi noo ngi koy ñaanal mbooleem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi suñu jotaay bii ñii mu fi yabal ñu taaralal nu ko ñoo ngi ñaan yàlla ñu dunda dund ñoom ñii ba màggate ci kanamu sëriñ Amdi Xadi Fall sëriñ maam Lamp Fall noo ngi lay ziyaara di la ñaanal yàlla gudd fan ak wér di ziyaare sëñ maam Cheikh di ziyaare sëñ Cheikh Touba Toul di ziyaare sëriñ Cheikh sëñ Daam Sooda di ziyaare bu baax sëñ Alaaji Fallu Fall moom Cheikh Moustapha Fall mu Cheikh Sëriñ Fassane di ziyaare sëñ maam Lamp ak mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi waaye ñoo ngi yóbbante ab ziyaar bu mag ci sëriñ Abdou Louga mi fi bàyyi ko di doomi Cheikh Mouhamadou Moustapha Fall mu njëkk a wutu maam Cheikh Ibrahima Fall Abou Diabdoulaye Cheikh Moustapha Fall ñépp xam ko waaye mu bokk ak Cheikh Serif lépp moo ko Cheikh Serif rekk a taxoon maam Cheikh Fall wax ni jëleerlu ñaari jant feeñ na fa ñaari jant fenk na fa Cheikh Moustapha Fall mooy juru kii fi bàyyi woon bàyyi koo léegi ak Cheikh Serif mooy juru ñii fi toog ñoom ñaar a taxoon ndax soxna Asu Sylla jëleerlu ñoom ñaar rekk a ko bokk ci kër maam Cheikh Ibrahima ñoo ngi ñaan yàlla yàggal taxawaayu sëñ Amdi Xadi sëñ Babacar Mbow yàlla sa borom fay ko yàlla sa borom fay ko yoon wi yoonu jëf la lu nit gàtt-gàtt nopp ci yoonu murit di nga dégg ñu ni Cheikh Ibrahima Fall waxoon na adoom nanu bàyyi ba bis penc ba yàlla fay wax bàyyi jëf su dee yoonu jëf la nag sëñ Babacar Mbow defee nii mu defee yàlla dogal nii mu dogale mu demee nii mu demee war na bu koo wax jërëjëf te ñaanal ko yàlla fay ko waaye yoonu jëf la de nañ dem ba ëllëg ba yàlla fay wax bàyyi jëf loolu nag moom la Cheikh Ibrahima Fall tàmbali woon Cheikh Moustapha Fall sofu ca muy dox di dox ba ci loxol kii fi nekk sëñ Amdi Xadi Fall te ku yokkul yaa wàññi sëñ Amdi yàlla dafa yàlla waaw bu fekkee yoonu jëf la ke gàtt xel nag day jàpp ni da ngeen loo bëgg a fulli waaye fulliwu leen lu da ngeen lay aw leen jërëjëf Baye Moussa bismillah maa ngi ziar sëñ Babacar Ka mu baax mi bi ma gisee léegi tey lañ njëkk gisee ci àdduna mais bi ma gisee ma jàpp taf ma ci boppam ma suma xarit nga as bii mu toll ak as bii ma toll suñu xaritoowee Serigne Touba la bi may def ci boppam mës na gis sama jëmm ci saa yi yal na yàlla yàggal taxawaay bi waaw tey lañ njëkk gisee loolu nag sëñ Touba la kii nag sëñ Amdi Moustapha Seck nag moom day suma xarit waaw maay moom muy man rek waaw parce que bu fekkee ni li ñuy def dëgg la bu fekkee ni yàlla moo tax moo war a doon man ma doon moom bu yàlla taxee xëccoo dootu am sëñ Aliou Badara Ndine yàlla na nga gudd fan maa ngi nuyu sëñ Mor Giraan nii ñoo bokk bàyyi maag moom bàyyi mbay Giraan ay bàyyi muy def lii ñuy def ma ne ko ni ñu ko ma ne barki dem bi ma fekkee Italie dafa daw rek ñëw ci man tafu ñu bokk ànd bokk suñu bàyyi doon ñaar ñu bokk ndey ak bàyyi ba keroog may dellu di ko fa bàyyi ci sëñ Tuubaa ji mooy lii may wax ci sëñ Amdi nanu ànd te xam ni ñii way ci saa yi bëggante nañu ànd nañu doon ay vedette te ñoo gën a bari ñuy waxtaane sëñ Tuubaa te bu fekkee am na lu mu war a waxtaane mu am njariñ Cheikh Ahmadou Bamba la ak dundam bi fii nag ñi fi jaar ñépp wax nañ ci barab waaye damaa wax bërki démb ci guddi dimanche ci télévision bi ma ni su fekkoon yoonu murit nit la Mbàkke Kajoor la juddoo fii la Cheikh Ahmadou Bamba génn bisu ñaar fukk ak juróom-ñaar ci weeru koor di bisu ajjuma laylatul xadr ba nu xëy mu wax ni safahani rasulullahi bi xawli rabbi asxaabaka bil himmati wala turabihim bi dars faqat wax nañ ni ña fi newoon te xooloon ko xam ni doomi sëñ Mbàkke Mor Anta Sali jii ñu bokkal nekk ci daara ji du nit di ko jox seen bopp benn tàmbalee ko si Ndiadama Guèye Cheikh Ibrahima Sarr Diagne si Massamba Diop Samb sëñ Abdourahmane Lo sëñ Mamadou Lamine Guèye Firdawsi sëñ Daroo San Ndiaye muy dox ba déwén ak ne am koor ñëwaat am ñeenti fan daa bay maam si Nabou Ndiaye nuyoo fii
Sidi Ibrahim nuyoo fii def fi 16 jours muy bisu dimanche ci lañ signé pacte bii mu doon nettali bii ñoom ñii ñu doon nettali léegi ci Minanu Baaxil Xadiim suñu Basiru Mbàkke bi ci la ñu signé pacte bi mook Cheikh Ahmadou Bamba. waaye mbaa xam ngeen leen ku jëful jëfi maam Cheikh Rafal doo jariñu ci sëñ Touba bi mu ñëwagul Ahmadou Bamba la nu doon wax sëñ Bamba baatu sëñ Bamba Cheikh Ahmadou Bamba ko njëkk a dégge ci maam Cheikh Ibrahima Fall sëñ Bamba fii nu nekk la Cheikh Ibrahima Fall waxe woon ni ku mu woowatul doo ñëw ci néegam bii ku mu woowul doo ñëw ci néegam ku mu woowatul rek nekkatul nit day def daraas ba mu neex ko rek ne jalañ ci kanamam déedéet ku mu soxlaatul dootoo tàbbi fii maam Cheikh Rafal la njëkk bëgg néegu borom Touba fii la xewe waaw bëgg néegu maam Cheikh Rafal la ko njëkk def Cheikh Ahmadou Bamba fii la xewe ku mu woowatul doo ñëw ci néegam bi daa am ji daa ji kenn dootu ko àbb di ci bind fii la xewe dootee su ko jub waaxu ba tolloog moom ni ko saa sam loxo déedéet boo ko jubee da nga def say bëti oom ni koy julli jox ko ñaari loxo fonu loxo bi fii la xewe man nan décortiquer ndànk li Cheikh Rafal jàngale pour ñu comprendre am na ko wax léegi ni li mu mel da koo ëndaale d'accord mais moo ko sa ñëpp xam nga mënoon na ko ëndaale mu yëfam mu pratiquer te dem waaye moo ko sa ñëpp ba tax na ku jariñooti ci Cheikh Ahmadou Bamba ak foo ci jariñooti Cheikh Ibrahima Fall dina am récompense mënoo ci dara bu law doxinam neexul sax mu jël récompense ci yow boo bëggee jariñ ci Sëñ Tuubaa ak koo mën a doon nag ku la mën a jur foo mën a ne li may wax ak xale yi nga xam ne ñoo toll si suñu jamono ji pour ñu comprendre façon waxtaan bi may wax ak ñoom mooy dama leen di wax ni maam Cheikh Rafal mooy mot de passe yoonu murid mot de passe nag bu fekkee dañ la koo joxul ci ab machine lu machine bi sophistiqué te amoo mot de passe bi doo ko jariñoo yoonu murid bi ñu ko doon misaal ci ordinateur Cheikh Ibrahima Fall mooy mot de passe bi ku jëful jëfi Cheikh Ibrahima Fall doo jariñoo borom Touba dafa waxoon ni doom sëñ Bamba du aw yoon bu dee yoon fu mu jëm doom sëñ Bamba ay dëkk bi man Ibrahima Fall maa yoon wi ku ñëw ba ci man agsi nga ku ñëwagul agsee ko ku waroom ëpp lii xew ci yoonu murit mag moom ku mag bu ñëwee ku ka gën a néew yi at wàcc doonte moo ne woon ca kaw ci mbàkkeeg fépp loolu Cheikh Ibrahima Fall ko implanté ci yoonu murit lii xew ci yoonu murit mën a nekk fii te amul feneen fu dul ci yoonu murit Cheikh Ibrahima Fall ko implanté daa bay maam Seydou Ndiaye man nag Sëñ Bara Mbàkke lañ ñu waxtaane la waaye daal moom moo waxoon ni adoom maa xam ne woon naka la ba ñëpp xam naka la te du ma doxoon ba daje ko dawkat bu ne ci la bokk ma xamal ko naka la adoom ku am na ma gërëm ku ñàkk na ma xarab ku am na ma gërëm ku ñàkk na ma xarab ku kii séddale sañoo ko wax Cheikh Ibrahima Fall lay séddale ci yoon sëñ Saliou waaw wax nga dëgg de bàyyi Sëriñ Aydara ba soxnaam faatoo ci njaareem mu nga dëkkoon ci xuuwa ma ànd ak sëñ Moustapha Guèye ñu dem ci bésu ñaan nga néeg bi ñu toog lal bi fi nekk sëñ ma demin Jóob Dagana ñëw toog ci lal bi ci kanam tuuti sëñ ma dem agsi sëñ ma demin randu ci lal bi ngir xajal sëñ ma dem mu toog sëñ ma dem gàntu sëñ ma demin gàkko mu gàntu sëñ ma demin gàkko sëñ ma dem ne ko kon ma wax la ma maam Cheikh Ibrahima Fall waxoon maa jóge fii dem kër Cheikh siyaari ji Cheikh Ibrahima waxtaan ak man ba yàgg mu ne ma dem ma ne ko Fall mu ne ma yaari taat yu bokk toog am na ci taat bu mooy boroomam ne ko man nag sama taat bu mooy boroomam maam Cheikh Ibrahima Fall yoon wi moo jàngale yoon wi xanaa xamoon leen ni Sénégal benn problème la am mooy l'islam ak ponk l'islam lan xàmmeewul waaw guddalu ma damay seere gis nga xalifa général bu Baay Faal yël ni nit yàlla dem dof bu dofet lu topp takk lu ci ak nite
dani ku mag ñi sama yoon yi nañ ko jiital maamam sëñ Lamp mii Cheikh Modou Fatma Fall moo jur way juru kii wu jigéen Cheikh Modou Fatma ne ko waa Fall bu dof magee nag bu dof magee mu ne ko bu dof magee bu sayee ba daanu nañ ko fomp ba mu set tegaat ko ci kaw toogu bi waaye na ngeen ko laaj ne ko waa yow alal jin la jox buñ la ko joxee koo ko jox bu ne ki fi nekk sëñ Bamba rek jox ko may fay doxal. waaw kay mooy yoon wi damaa wax ni bàyyam di jërëjëf Baye Mbaye jërëjëf damaa wax ni Sénégal problème bu ndaw lañu am mooy xàmmewuñu l'islam ak ponki l'islam luy ponki l'islam sahadatu an wa anna muhammada iqaami itaa'i sawmu hajju bayti liman istataa ilayhi sabila mais loolu ay ponk la lan la yam mooy l'islam la yam d'accord léegi nag pour xale yi comprendre ndaw ñi may waxal pour ñu comprendre gis ngeen tibb yi mooy ay ponk bu fi nekkoon serpent bi nekk fi te la luñ baas bi du dox suñu digganteeg asamaan tibb yi baas bi la yanu ponki l'islam la yanu lan mooy l'islam mooy li fi Cheikh Rafal indi ak tawlu bi léegi nag man sëñ Cheikh Mamadou Lamine Bara lañ may waxtaane loo xaaral ma ñëw sëñ Bara Mbacké doomi soxna Aminta Lo la sëñ bi moo wax ne ndey ci la sëñ Blanc Mbacké dañu ndeyee lépp sëñ Bara doomi soxna Aminta Lo la gis nañ fi jigéen ju baax du nekk coow nañ jigéen ju baax du nekk ci àdduna bi jigéen defal na fi ab sëriñam lu nekk lu baax lu ne jigéen def na ko fi ñu ne moo tax mu am doomi nangam waaye toogal ma faatu ndey sëñ Bara d'accord sëñ Bara santul Mbàkke Kajoor de waaye xaasi sëñ Bara tam moo tax ñu koy màggalale Mbàkke Kajoor sëñ Bara santul Mbàkke Kajoor sëñ Mbàkke moo doon sële ko sant ba mu fi jógee sëñ Mbàkke Ibra ko moom Serigne Ibrahima Mbàkke rek sëñ Mbàkke moo doon sëli moo ko moom bi sëñ Mbàkke moo doon sëli di waaj fii la woo ki ñuy dimbali tey jii ak bu ëllëgee woo sëñ Mbàkke Ibra di ko Ibrahima Ahmadou mi mooy sa taaw Ahmadou Ibrahima ay sa baay moo am doom ju mag moom sëñ Ibrahima mooy sëñ Mbàkke Ibra moom lañ daa wax Serigne Mbàkke Kajoor ñu nuy waxee Serigne Touba di ko waxee borom Darou Mouhty sëñ Darou Mouhty di ko waxee maam Cheikh Anta sëñ Gaawaan sëñ Ibra Mbàkke moom sëñ Mbàkke Ibra mooma woy juru ñoom sëñ Mër Fall Mbàkke sëñ Omar Mbàkke Gelongal ak sëñ Habibu borom daara ju mag bi sëñ Habib Mbàkke imam ñooñu seen woy jur moo doon Serigne Mbàkke Kajoor bi mu fi jógee sëñ Darou Mouhty pour dëkk bi sëñ Tuubaa mës ta bëgg mu gent fu nekk jógee nañ fa mu gent waaye Mbàkke Kajoor mës ta gent xam nga lu tax mooy Serigne Touba moo bëggul mu gent gis nga bi sëñ Mbàkke Ibra wàccee liggéey te fekk sëñ Amar Fall ñoom toll ci jàng noppeeguñu sëñ Darou Mouhty la fi andi maam Cerno Ibra Faati bi muy sanc Darou Mouhty fii la jógee waaw fii la ko sëñ Amsu Jaxate jox ko leetar mu liir mu ne ko jàng xëyal dox jàng ba toll barab sàngam taxawal foofaay kër ga Darou Mouhty laa ko tudde Cerno lu la fa fekkul dama ko ëmb Birahim Fati sëñ ci biiti bi mu fi jógee ci lañ wax sëñ Touba jaw ni boobu sëñ Bara Mbacké daan def mu ñëw nuyoo mu ne ko Mamadou Lamine foo jógee yaa ngi ci dox bi rek mu ne ko waaw mu ne ko damaa bëgg nga bindal ma fii alquran jox ko këyit yu bari ni ko damaa bëgg nga bindal ma alquran mu ne ko xëy ci ñaata fan dey mu ne ko binde ko ni ñu koy binde rek mu dem bind ko ci 16 jours ñii ni 17 jours ñëw jox ko borom Touba ci la ko borom Touba yebal fii mu remplacé fi sëñ Darou Mouhty bi mu ñëwee kër sëñ Amal Fall Mbacké la dal fa la def ñetti weer sëñ Bara Mbacké màggalu jumaa dal ula mooy demain mooy 28e jour ci jumaa dal ula ci ama tasasin taa tànk 1309 ci gàddaayu Sayyiduna Muhammad 1891 le 29 décembre ci la sëñ Bara Mbacké gane jamono bis boobu la Cheikh Ibra Fall waxoon ne adoom tey day niis de jant bi du génn de sëñ Bamba day am gan waaw kay mu feeñ ñu ni ko soxna Aminta Lo am na gan mu woolu maam Cheikh Ibra Fall Cheikh Ibrahima Sarr Ndiagne sëñ Abdourahmane Lo sëñ Massamba Diop Sam ñu ñëw mu ni leen gan gii li ngeen fi doon sàkku si muy ngërëmu yàlla gan gii ñëw ëndaale na ko mooy ñaareelu ngërëmu maam Cheikh Fall daa doy waaw bu doyee rek baax na
sëñ Bara Mbacké moom xam nga di doole ju toll ni feeñ ñu la ca leen gërëmee diw ak diw ak diw ak diw ponkal yooyu nga xam ne ñoo ŋànk yoonu murid te ñoom ñeent ñu ma la tuddal kenn ku ci feeñoon ci ku dul kër sëñ Touba yaa yilif jamono ba keroog ngay gis ku mel ni sëñ Touba Cheikh Ibrahima Fall xajul ci ginnaaw kenn góor sëñ Bara Mbacké indaale gërëmam maam Cheikh Fall ku dul sëñ Touba bu naawoon war ci sa kaw ci wilaaya da ngay sukk doo avancé benn pas bañ na ko ba ñu daa yegg ci yàllaa ka ñëw nga daa wax doom maam Cheikh Fall soxla wuloon ñii ñoom Saliou Samb ñii soxla wuloon leen wax doom ñii di gént di ko fàtte Cheikh Fall daaw leen wax doom ñii dem ak a ñëw ñu mel ni ñi sëñ Massa Touré ñii sëñ sama baay sëñ Mbaye Ngiraan doon wax gars yi yàlla yooyu nga xam ne boo jullee ci seen ginnaaw yor sobe ñu xam ko ñooñu la Cheikh Fall ñoo leen nuyu maam Cheikh Fall naa doom ak laaj la dara nga ne ko xaw ma ko defal ñu la da ngay gone te ñooñu dañuy dem di ñëw di fekk décret ca kaw Cheikh Fall ñu daa wax doom góor matu leen sax apprenti doomam yi rek doomi Cheikh Fall yi mu meññ rek xajuñ ci ginnaaw kenn waaw jenn doom bi maam Cheikh Fall duñ la waxal palmarèsam ba mu jeex li nga xam ni kii bu dul woon kër Sëñ Tuubaa du sukk mu defar ñu toll noonu fu Sëñ Tuubaa samp mbër mu samp fa mbër Cheikh Mouhamadou Lamine mi indaale ngërëmam war ngeen xam ne dara la sëñ Bara Mbacké toog na fii ni hey doom ju ma am wàllu la dey ma ne loolu di wàllu yu nag du ay caaxaan waaye doom ju am muy wàllu yu nag moo gën a garaawati nag fexe ba doom ju am muy wàllu sëñ Bara hey doom ju ma am wàllu la dey muy góor muy jigéen soxna Fat Fall Mbacké traversé muy hey Fat Fall Mbacké nii sax fu mu jóggi dey ku fa jóggi yàlla jéggal la dey wilaaya ci sëñ Bara Mbacké la yem waaye talu bi ngaa taxoon sëñ Mor Moustapha naan ndax Mouhamadou Lamine dinay solo dal sëñ Mor Moustapha mosutoon a gis dàll loolu Cheikh Rafa la ko implanté ci yoon bi ndax dégg nga wax ni léegi nag ñi ma la tuddal nii fii la ñu jébbaloo woon ci Mbàkke Kajoor sëñ Bara feeña Tuubaa ñu gërëme leen fa àdduna di dox ba ñoom fa ñu jébbaloo woon tey buñ naan sëñ Bara la ñuy màggalal foofu lañ koy delloo si kon coïncidence am na doy na jërë ngeen jërëjëf sëriñ Saliou Samb bay ngi waaw góor jërëjëf waaw bay maa ngi tudd damaa génne léegi ci Cheikh Moustapha Fall Falilou moom suñ mu deminta Cheikh Moustapha Fall moom suñ mu deminta nu waxtaan lu yàgg mag moom ma yor rajo bi bay daaneel te jotuma koo nuyu sëñ maam Cheikh bi may nuyoo dafa fekk nga génn ñoo ngi leen di ñaanal yàlla guddal seen fan sëñ Moustapha Fall moom suñ mu deminta ñu koy gën a xam ci sëñ Moustapha Mbar moo ak sëñ Falilou Fall yàlla nañ fi yàgg sëriñ Cheikh Rokhaya Fall moom sëriñ Cheikh Fall bàyyi góor sëriñ Cheikh Digal yàlla na fi yàgg ñoo ngi ñaanal njabootug maam Cheikh Ibra Fall gi yàlla bàyyi leen fi soppiku mën naa am fu ne waaye kër Cheikh Ibra Fall dara du fa soppiku li fi seen maam yi bàyyi woon ci la nu nekk yàlla na ngeen fi yàgg référence bi ak delluwaay bi ci yoonu murit ñoo ngi koy xool ba tey ci kër Cheikh Ibra Fall ndax li Cheikh Ibra Fall bàyyi woon ci ngeen nekk yàlla na ngeen fi yàgg ñoo xam ne nag boo leen xoolee la la taxoon ba nga war koo faxas dellu si waat ci kaw trajet bi faxasoo ci yow ñooñu dañ fee war a yàgg pour yoon bi dox bu fekkoon ñëpp ñoo ngi jël référence ci ñii waa kër Cheikh Ibra Fall bàyyeewul la fi seen maam bàyyi woon dara du am jàng-jàng salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah Baye xam naa lu mu si bëgg a yokk. waa kay jërëjëf sëñ Saliou sama doom ji na fan lu gudd te ànd ko wér waaye wax nga dëgg Cheikh Moustapha al Karim da ngay dellu ci Aminata Yàlla ak Amadou Yàlla ñoo bokk ndey ak baay Amadou Yàlla ñun mbiru Koura Touré am ja Roqaya mbiru ak Yàlla mbiru ak Joor Roqaya mbiru moo jur wàccee mu jur soxna Fatma mu jur sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma Yàlla mbiru jur xari Jeeg mu jur soxna Fatima Duma mu jur sëñ Basiru Mbacke moo jur sëñ Muntaxa mi ñoo bokk ndey waaye Aminata Yàlla lañ jox sëñ Kokki Njaga Isa mu am ci Muudu Aminata ak Samba Aminata ak benn buyo ak Ndaak ak Marema ak xarimaam ak Njaga ak Faalo xarimaam moo jur Aminata xarimaam mu jeex Cheikh Moustapha ak Cheikh Mamadou Baara mi nga tudd léegi jërëjëf jërëjëf Baye Ngiraan jërëjëf mbokk yi doon topp di fàttali ni jotaay bi plateau télévision la xam naa ne am na ñu bëri ñuy réclamer sax nañ dawal ba si kanam waaye xam ngeen ni télévision temps la te temps bi dem na lu bare ñu ngi koy jéggalu bu baax